dal leen ak jàmm. Ayib Daffé ginnaaw ba nga xamee ne tribunal bu Dakar jox na dëgg kii di Ousmane Sonko ak tribunal bu Ziguinchor dëgg ngir nag ñu boole ko ci liste électorale yi moom Ayib Daffé kàddu yu ni mel nag amal na ko gannaaw ba nga xamee ne dem na doon jëli fiche de parrainage ñu gàntal ko fële sa DGE àndoon ak kii di Clédor Ly nekk avocat bu Ousmane Sonko moom mandataire bu Ousmane Sonko bii di Ayib Daffé kàddu yi mel daal yëkkati na ko di xamle que ne nag si ndogalu sunu borom kii di président Ousmane Sonko dina bokk si élection yi nga xam ne moo di 2024 bu ko yàlla dogalee te li mu dogal na ko waaw lu ni mel la kii nga xam ne Ayib Daffé daal di wax que ne nag jàpp na ne yile élection moom nekkul élection yu nar a jaar yoon. ndax kan nag ministre de chargé des élections bi nga xam ne tànn nañ ko muy Sidiki Kaba APR la bokk mooy xam ne que ne nag li tax ñu tànn ko mooy que ne xam nañ ne Amadou Ba mënul jël élection mënul gagné élection yi ñi nga xam ne sax dañoo dañoo bokk APR am na ñu àndut ak Amadou Ba moo tax ñu daal di tànn kii di Sidiki Kaba nga xam ne APR la bokk ngir nag mu mën a fexe ba kii di Amadou Ba gagné yile élection moom moo Ayib Daffé di xamle que ne gëmul ne élection yi dina jaar yoon dafa gëm ne dañoo waroon a tànn beneen ministère boo xam ne daal du laale dara ci benn parti politique waaye lu ni mel buñ ko defee xam nañ ne dañoo bëgg a jaay doole rek ba ngoyaat ci nguur gi te loolu nag gëmuñu ne dina mën a nekk bu soobee yàlla kii di président Ousmane Sonko bu ñu demee fële sa conseil constitutionnel gëm nañ ne dinañ nangu candidature am te buñ demee dinañ déposer candidature président Ousmane Sonko dina jàll incha allah moom Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi te loolu la ñu gëm. mu nekk kàddu yi nga xam ne Ayib Daffé daal di ñu koy yëkkati nekk mandataire bu Ousmane Sonko.